taskatu xabaar yi donc ñu ñëwaat ci faram fàcce rek li nga xamante ni jàpp nañ ko mu nekk loo xamante ni mun nañ ko jàpp ci kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko rotal na ko tey jii mu nekk nag janoo boo xamante ni yaatal na wax na ci lu bëree bëri surtout pour ce qui est en tout cas donc de la vie politique mais également lépp loo xamante ni en tout cas jàpp nañ ne à l'heure actuelle def na actualité ci réew mi ci njëlbeen kàddoom ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko dikk na ci li nga xamante ni moom mooy li def actualité sportive muy la blessure de Sadio Mané nga xamante ni dayoo bi mu am ci réew mi ak ci bitim réew nekkatul loo xamante ni dañ koy natable donc moom mu wax ne en tout cas mu ngi joindre ak tout le peuple sénégalais di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané d'ici en tout cas le début de cette grande compétition cette compétition majeure qu'est la coupe du monde de football bi nga xamante ni mu ngi war a am ci réewum Qatar ñuy ñaan donc ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané daal di wér ba mën a bokk ci jongante boobu nga xamante ni réewum Sénégal compté na ci moom ngir en tout cas ñu mën a def ay résultats yu am solo ci donc compétition bu majeure boobu. dikk na li tax nag ñu andi waxtaan ji dañ ciy jiital di ñaan yàlla suñu rakk suñu xarit suñu mbokk di Sadio Mané yàlla na yàlla saafaral yàlla na yàlla def ba li ñépp di ragal bu mu am ndax Sadio Mané suñu rakk la di sama xaritu benn bakkan ñu am relation boo xam ne relation affective la xam nga ma koy waxee ci wolof du lu may politiquer nag ndax kenn mësumaa gis sax ma wax lu jëm ci moom daanaka ñu bari néew nañu sax ñu xam ni xamante naa ak moom moo tax su may wax damay wax diggante nit ak nit d'abord ndax lu mel ni bu amee compétition bu toll nii joueur bu ci waroon mën a dem rek te demu ci moom moo ci njëkk a ñàkk parce que compétition la boo xam ne kuy football rek ñaan nga yàlla football ko te di ko préparer ay ati at jeu qualificatif ak nu mu méttee ba yàlla yóbbu la foofu buñ ñëwoon waroo ci dem yow yaay njëkk am njàqare kon ñu ngi koy ñaanal la ca nit ñi di ragal bu mu am ba fii ak ay fan yu gàtt mu mën a dellu ci ay yitteem mën a dem ci jongante ga waaye gannaaw moom ci boppam xam nañ ni askanu Sénégal yépp nag am na yaakaar ci moom ba nit ñi jàpp nañ ni bu ko yàlla dogaloon mënul teew ci mbër ma day mel dina am lu bari lu wàññeeku ci équipe bu Sénégal donte nag football sport collectif la du mbirum benn nit moom dong boo ko jëloon dugal ko ci terrain it defe naa balaa match bi di jeex 10-0 dina am kon dafa am ñu mu bokkal équipe bi te kenn ku ne am solo ci li ñuy liggéey waaye moom da cee am cër goo xam ne ñépp xam nañ ko kon ñu ngi koy ñaanal ci intérêt boppam waaye ñu ngi koy ñaanal ci intérêt Sénégal yépp yal na yàlla def ni li tubaab naan plus de peur que de mal mooy yàlla buñ liñ ciy ragal bañ a am ci mbir mi. yàkki fan ñëw na itam ci li nga xamante ni moom mooy wàllu secret militaire nga xamante ni jamono yi bokk na ci li nga xamante ni en tout cas dafa def actualité bi surtout pour ce qui est donc de l'arrestation de Pape Alé Niang mais également li nga xamante ni moom mooy ce contrat bi nga xamante ni état bu Sénégal à travers le ministère de l'environnement signé na ko avec koo xamante ni fa mu dëkk sax ñu ngi ko fay wër ci ay façon njuuj njaaj ak njubadi goo xamante ni def na ko foofu ñu koy woowee petit boubé alors ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko donc moom dafa gëm ni secret militaire warul doon loo xamante ni en tout cas brèche la bu ñu ubbi pour que homme politique yi mën a dugg ci biir di ci def ay xeetu njuuj njaaj yoo xamante ni dañuy jël alalu réew mi di ko sax-saxe mu nekk alal bu takk boo xamante ni kenn du ci ŋàng kenn du ci wax moom jàpp na ne loolu
du nekkul sax loo xamante ni sénégalais yi war nañu koo nangu. donc moom leeral na ni donc li nga xamante ni moom mooy njuuj njaaj yi am ci contrat yoo nga xamante ni ñu ngi koy lié donc sous le sceau de la confidentialité, sous le sceau du secret militaire, secret défense. nee na moom loolu nekkul loo xamante ni militaires yi ñoo koy def, mais c'est surtout ay politiciens yoo véreux yoo xamante ni ñoom jubadi goo xamante ni en tout cas donc ñoom ñoo ci buruxlu di ci def ay mbir yoo xamante ni ay mbir yu doy waar la ñu jéggalu. kon suñu mbokk takk der yi militaires yi ñoom waruñoo dugg ci politique, waruñu cee wax, comme ñun ñi waruñoo dugg ci lépp lu jëm ci opération militaire. waaye nag alalu réew mi ma dellu baamu ko te toolu doone yëpp di am ci armes yi du militaires yi de ay homme politique, ay ministre, ay civil ñooy profité ci secret défense pour def ay njombe yoo xam ne ay milliards lañ ci soxla. loolu est-ce que dañ ko war a seetaan ci réew mi? parce que dërëmu sénégalais yi la jaaykatu caaf bi nekk fii day fay impôt, journaliste bii day fay impôt, maçon bi liggéey day fay impôt, taximan bi day fay impôt. yooyu yëpp ñu dajale ko yóbbu assemblée def ko ci budget. ñu ne léegi dina am pàcc yoo xam ne kenn amul sañ-sañu saytu ko, lu ci gaay lu neex gaay ñu def ko ci. du loolu mooy démocratie te demeewul noonu ci benn réew démocratie ci de ces contrats. donc mu ñëwaat également ci li nga xamante ni moom mooy taxawaayu député Yewwi Askan yi nga xamante ne ñoo nekk ci assemblée nationale. donc ñu gis ne xar kanamu assemblée nationale bi nekk na assemblée nationale boo xamante ni wuute na ak li nga xamante ni ñu ngi ko doon gis, parce que assemblée nationale bi di 14e législature bi gis nañ ne daanaka dañoo témboo. mu nekk situation boo xamante ni dafay imposer donc un débat, quel que soit bien entendu li nga xamante ni moom lañ leen proposer. ba tax na nee na pour la première fois ci histoire donc assemblée nationale donc on a instauré un débat ci li nga xamante ni moom mooy passage bi le ministre donc des forces armées jot a def foofu ci assemblée nationale pour la première fois. moo wax nag ni démb suñuy député assemblée nationale am na lu ñu def loo xam ne guléet la, ndax pour la première fois ñu imposer débat ci passage au ministre des forces armées. laaj ko ay laaj loolu musul am assemblée, dañ doon wax rek non c'est les armées, vote sans débat. bi ministre de l'environnement ñëw it imposer nañ fa débat laaj ko ci 45 milliards yi te déposé nañu pour ñu ubbi commission d'enquête parlementaire ci 45 milliards yi. noonee lañ ko laajee démb ay laaj moom ministre des forces armées, bokk na suñ ko laaj mooy le rapport de la gendarmerie, waaye tontuwu ci. gaa ngi koy xaar plénière ndax xam ngeen commission lu tëju la, presse du ñëw, kenn du filmer. waaye léegi plénière yi yëkkati na ko également jëm ci li nga xamante ni moom mooy bradage du patrimoine foncier bi, patrimoine bâti bu état. nguuru Macky Sall moom indi na ci ay coppite yoo xamante ni daf ko permettre mu commencé di brader bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy patrimoine foncier boobu, mais également patrimoine bâti bi nga xamante ni askanu Sénégal, nguuru Sénégal moom moo ko moom. lim na ay bâtiment yu bari yoo xamante ni ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi daal dina ko jox ay sociétés étrangères, donc ci maanaam ci prix boo xamante ni wax dëgg yàlla boo xoolee li nga xamante ni moom mooy valeuru terrain bi fi mu nekk, mais également la nga xamante ni moom lañ ci def, ñoom jàpp na ne lii donc lu ñu war a leeral. mooy gis nga sénégalais bu ñu moytuwul léegi dootuñu am patrimoine immobilier état du Sénégal rawatina centre ville, parce que Macky Sall ak ñi mu àndal ñi ngi daggati li fi nguur yi fi jaaroon yépp bàyyi woon. ndax xam ngeen Sénégal bi muy am indépendance dafa am indépendance ak li ñuy wax patrimoine immobilier, mooy ci wàllu suuf ak bâtiment dafa bëri loo xam ne tubaab bi muy dem da koo delloo état du Sénégal, mooy loo xam ne ñun ñëpp ko moom, muy suuf su bëree bëri te li ci ëpp ay bâtiment ñoo ci nekk fi mu toll nii. suuf soosu nag Macky Sall ak ñi mu àndal ñi ngi dagg di joxe rek. fan lañ ko jaare parce que loi dafa leer, loi dafa ne
suuf su nguur moom état du Sénégal explication yi dama bëgg mu leer suuf soo xam ne état du Sénégal moo ko moom rawatina bu dee dafa am ay bâtiment yu ñu ci tabax kenn amul sañ-sañu jaay ko lu dul assemblée nationale yóbbu nga fa ba assemblée nationale voté loi autorisé la ne demal jaay waaye ñoom fan lañ koy jaare dañu teg seen benn deal seen benn technique boo xam ne lu doy waar la li ñu njëkk a def mooy xam ngeen dafa am lu ñuy wax agence de gestion du patrimoine bâti de l'État AGPBE agence boobu am na décret bu ko créé woon décret bi ça daté de 2013 waaye 2018 bi moom président Macky Sall dafa changé décret boobu ne léegi agence boobu am na sañ-sañu di joxe ay baux c'est-à-dire di signer nit ñi bàyyi ci terrain yi nga xam ne askanu Sénégal moo ko moom normalement bàyyi moom lépp dafa waroon jaar direction générale des impôts et domaines rawatina direction des domaines léegi ñu créé benn agence boo xam ne ci moom lañ ko rattaché agence boobu léegi moo am sañ-sañu su toogee xool immeuble bi mu neex ko mu ne immeuble bi dama ciy defal bàyyi Ousmane Sonko bàyyi emphytéotique mooy nu mu tuuti 18 ans lay doon gën saa bëri 50 ans lay doon ñu ne léegi foofu lañ koy jaare pour di joxe immeuble yi loolu mooy acte premier bi nga xam ne def nañ ko 2018 ñu jël benn décret numéro 2018-2129 du 6 décembre 2018 moom la Macky Sall njëkk a jël ndax ñoom suñuy def dañ koy planifier bi ñu paree loolu nag la ñu commencé di joxe ay baux yéen ñëpp fàttaliku ngeen yéen journalistes yi junjoon naa ko fii sama benn conférence de presse ma ne leen bindoon naa bi may nekk assemblée nationale le 16 octobre 2020 bindoon naa une question écrite adressée ko gouvernement bi ne leen am na ay immeuble yoo xam ne jël ngeen ko jox ko ay privé te anam yi ngeen ko joxee jaarul yoon parce que am na ci yoo xam ne sax dañ ko jox ay privé pour 99 ans alors que loi bi dafa ne bàyyi emphytéotique mënul dépasser 50 ans nga joxe ko pour 99 ans may leen loolu fan ngeen ko teg ma limal leen woon ci immeuble yi nga xam ne joxe nañ ko bokk na ci immeuble bi ñuy wax Brière de l'Isle nekk ville ñi xam ville xam nañ ko ñu jox ko Sénégindia pour 99 ans ñu jëlaat immeuble bi ñuy wax Sénégal Hôtes Invest mi nga xam ne rue Carnot la nekk benn immeuble bu nekk rue Carnot laa bëgg a wax ñu jox ko benn société bu tudd Sénégal Hôtes Invest ñu jëlaat benn immeuble bu nekk rue Clébert jox ko société bu ñuy tuddee Sénégal Global Solution ñu jëlaat benn immeuble bu nekk rue Achimoutal ñu jox ko benn société bu tudd Fleur Sassu ba ci fi nekkoon direction de l'élevage ñu joxe ko te lii lépp nag jaarul assemblée nationale te wax naa leen ni loi dafa ne munoo jël immeuble boo xam ne état moo ko moom dem di ko joxe te jaarul assemblée nationale bi loolu amee nag bindoon naa leen question écrite ñu tontu yoo xam ne daanaka tontuwuñu ci li ma wax nii moo tax ma ne nag comme yàlla may nañu tey doole assemblée nationale lépp dinañ ko jébbal suñuy député ñu ubbiwaat dossier yi parce que alalu réew mi la te duñu nangu ñu sànkee ko ni ñu ko bëgg a sànkee am na ci immeuble yooyu yoo xam ne tey ña ñu ko jox rasé nañ ko ba ñu ngi fay tabax ay gratte-ciel ay immeuble yu kawe te kenn xamul ci yan anam la waaye li tax ma wax sànq commencé ko ñi ñu joxoon contrat bi les 196 milliards pour ñu jënd ay armes pour Sénégal li tax ma commencé ko foofu dafa fekk ñooñu dañu am benn société bu tudd AD Immobilier boobu Macky Sall daf leen signer benn décret bi mi ngi nii daf leen signer benn décret daa di jël juróom benn titre foncier
yoo xam ne au commandement de la gendarmerie nationale fi mu nekkoon immeuble boobu ci la bokk mu jël juróom benn titre foncier yoo xam ne boo ko dajalee def na 4722 mètres carrés boobu nga ne 5000 mètres carrés fële ci centre ville mu signé leen daal leen koy jox bail emphytéotique pour 50 ans 50 ans ñu génnee au commandement de la gendarmerie foofu mu nekkoon dem luweel ko Almadi daal di jël loolu nga xam ne bâtiment yi fa nekk ëpp na loolu de parce que nee nañ ma sax archive bi bâtiment archive foofu la ne juróom benn titre foncier bu nekk dafa correspondre ak benn bâtiment ñu jël ko jox ko société bu ñu naan AD Immobilier nga xam ne Idan Perez mooy gérant bi daanaka moo ko moom ñu ne defal nañ ko bail emphytéotique pour 50 ans lan mooy anam yi ak li tax ñu jox ko mooy tey ma njëkk a wax ni immeuble boobu soo génnee bâtiment yi soo jëloon rek suuf si assiette bi boo ko doon xayma tey lu mu tuuti valeur u 7 milliards la parce que yéen yëpp xam ngeen ni centre ville tey mètre carré bi ci valeur marché bi ñu ngi koy jaay diggante 1,5 million ak 2 millions def leen calcul bi boo jëlee sax 1,5 million nga xam ne moo gën a néew valeur u 7 milliards minimum la ñu jox société boobu te loolu xaymaa gu ñu bâtiment yi fa nekk waaye li ñu bind mooy bâtiment yëpp da ko war a raser pour tabax ko benn bâtiment commercial boo xam ne moom moo ko moom nga jox ko ne jox naa la ko bàyyi emphytéotique pour 50 ans waaye weer at bu nekk 5 millions ngay fay comme bàyyi 5 millions soo koy xayma mooy 416 000 francs par mois lañ ko joxee loolu la ko Macky Sall joxee 416 000 francs par mois lañ ko joxee terrain bu toll noonu mu war faa tabax immeuble boo xam ne immeuble commercial la su wëlbati ko moo xam ay bureau la koy def wala da koy jaay mais moom immeuble bi état du Sénégal moomul immeuble bi musiba weesuwul loolu boo leen laajee suba dinañ la ne déedéet bàyyi lañ ko fa jox suuf si état du Sénégal moo ko moom bâtiment bi la moom waaye yéen foog ngeen ni nit dina dépenser ay milliards yu milliards tabax benn bâtiment ci suuf ñu ne ko bâtiment bi yaa ko moom ba pare suuf si du ci topp moo tax seen yëfu tàppale ñuy def boo demee ci contrat bi ñu signé dañu ne moom bu paree tabax rek saa su paree tabax rek am na sañ-sañu dugal li ñuy wax cession définitive mooy am na sañ-sañu bind bi impôt domaine ne leen léegi dama bëgg ngeen jaay ma suuf si te comme tabax na fa valeur ay milliards waa impôt domaine dañ koy defal cession définitive bi moo wax sénégalais gis nga cession définitive bu ñu ko doon def xam ngeen barème bi ñaata la wax ñaata lañ koy jaayee mètre carré bu ne su bëree ba bëri 60 000 francs le mètre carré lañ ko koy jaayee parce que barème bi dafa ne soo demee centre ville bu dee ci corniche bi wala booru place de l'indépendance 60 000 la bu dee ci kaw tali yu mag yi 40 000 la waaye bu dee ci biir 30 000 la mètre carré boo jëlee 60 000 yi sax nga xam ne moo gën a kawe xam ngeen lan la koy dikkee 280 millions ci loo xam ne valeur am tey ëpp na 7 milliards lii nag lu doy waar la te defuñu ko ci benn bâtiment defuñu ko ci ñaar defuñu ko ci ñett waaye li gën a yéeme ñu bëgg ci attirer attention sénégalais yi mooy Macky Sall mi ngi dugal léegi biir Sénégal ay réseau internationaux yoo xam ne réseau yu garaaw la yu dangereux ay trafiquants d'armes ay jaaykatu armes ay yu demee noonu yooyu la commencé loolu la dugal léegi ci Sénégal te ñépp xam nañ ni ñooñu fu ñu xas ba toog seen intérêt nekk fa
ñoom ay milliards yu ñuy sàmm foofu képp ku jóg ne lii dëppoowul ak intérêt Sénégal dama koo bëgg a changer ñu pexeel la yàgg nañ koo gis ci àdduna guléet ci Sénégal nag ci Macky Sall ñu andil ñu xeetu nit yooyu fii biir Sénégal dafay baax dafay jaadu sénégalais yi xam ko te xam nag Macky Sall li ko mbir mi jaral tey pour continuer toog Sénégal ndax pétrole bi ñu dégg ndax gaz bi ñu dégg ndax suuf si ndax géej gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen moo tax fulla gu rëy rawatina yéen ndawu Sénégal yi bis bu ne ma wax leen ko gis nga bu ñu amul fulla suñu bopp lii nga xam ne yëkkatiku na te ñépp xam ne lii mooy avenir du Sénégal tegu ci patriotisme ak bëgg sa réew ak ñàkk complexe ak jële fi nger définitivement ak fexe ba alalu réew mi ñu tee ko ci biir réew mi mu jëriñ waa réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal jaral na leen lu ne pour tey ñu fa mu dikkaat ci lu yaatu ci cas bi nga xamante ni jamono yooyu may àddu ngeen di teewlu bokk na ci li nga xamante ni moom moo gën a marqué en tout cas actualité politique u réew mi muy arrestation ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang nekk journaliste d'investigation waaye itam nekk koo xamante ni am na ay révélation yu bëri yoo xamante ni génn na ko surtout ci dossier bi nga xamante ni moom moo ko booleeg ndaw soosu ñuy tuddee Adji Sarr donc moom wax na ni place su ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang nekkul en prison parce que Pape Alé deful lu dul liggéeyam donc il n'a fait que son travail. nga xamante ni rôle am mooy lañ bët daal di xool lépp loo xamante ne ay dëng-dëng la ay njumte la yoo xamante ne mu ngi koy féetewoo ci nguur gi mu daal di ko génne ci place publique bi ba ñëpp mun cee jot bu ko defee di doon loo xamante ne dañ koy nëbb donc loolu mooy. journaliste Pape Alé Niang ndax Macky Sall dafa nekk ci programme am ab listam la yor liste boobu bis bu ne ñi ko wër ñi ngi xool naka la ñuy fexelee ba ñi nekk ci liste boobu ñu yóbbu leen kaso liste boobu ay journaliste a ngi ci ndax journaliste buy def liggéeyam rawatina ñi ñuy wooye journaliste d'investigation di feeñal lañ doon nëpp-nëppal yaa ngi ci liste boobu ñu ngi lay pexeel liste boobu ay homme politique ñoo ci jiitu évidemment ay nit yu nekk ci mouvement citoyen ñi ngi ci liste boobu façon catégorie socio-professionnelle boo jël ñi ngi ci liste Macky Sall boobu aw askan nag bu ñu toogee di seetaan nañu fàttaliku ni ñetti nag ya bu ñu àndee bu weex ba bu xonq ba ak bu ñuul ba bukki xam ni ñii tànk ñi ngi ànd mënuluma leen dafa fexe ba tasaare leen ndax leen ne ku weex ki yow bokkook ñële yaa leen dàq gis nga waroo ànd ak ñoom néeg nii ba kooku gis boppam ne ñële mënatuma ànd ak yéen ndax bokkuñu classe mu fàdd kooku bi mu paree dem wax keneen ka la ca des keneen la ca des ba noonu la leen fàddee ñoom ñett ñëpp dafa am fu réew di toll du mbirum Masamba ak Mademba waa réew mi yépp ñoo war a jóg ne déedéet parce que Sénégal dafa am lu ñuy wax acquis démocratique mooy sañ-sañ ak yelleef réewu Afrique yépp dañu ko ñee waaye loolu suñuy mag dañ koo xeex ba mu egsi fii loolu nag tey mi ngi ci guuta mi ngi ci xottu gerte kenn mënul weddi loolu li fi Macky Sall tëj te mënoo toog semaine te neew ñu la tëj na xale bu def publication Facebook sax ñu dem jëlee la tëj ñaata xale la jàpp fi mu toll nii ci publication Facebook te jamono boobu ñi ànd ak moom ñi ngi toog di saaga nit ñi di leen xas di dugg ci loo xam ne kenn mënu koo tudd te kenn du leen teg loxo moo tax mbirum Pape Alé Niang du mbirum Pape Alé Niang mbirum Sénégal yépp la tey lu nit bañ Pape Alé xam nga ni ku bëgg réew mi la xam nga ni patriote la xam nga ni yàgg naa xeex ngir réew mi man Pape Alé yàgg ma koo xam ne yàlla méttim waaye maa ngi fàttaliku 2012 boobu xaw ma ko woon toog naa di seetaan direct 2STV bi ñu ne Ablaye Wade woo na Macky Sall félicité ko Pape Alé Niang dafa jooy en direct ci télé bi xam nga ni kooku jooyul boppam
waaye bëgg réew mi ak loolu nu mu rafetee ci réew mi moo taxoon mu def ko. ñépp xam nañ ni suba ba ngoon jot xool luy yàq réew mi mu ne lii mi ngi yàq réew mi te loolu mooy cëram journaliste d'investigation la kon fee mu nekk du place am moo tax Sénégalais yëpp dañu war a jóg taxaw du affaire journaliste yi kese de man dugaluma sax affaire corporation affaire u Sénégalais yépp la Sénégal dafa am ay jamono bu jotee doo xàmme kii wala kële xewoon na fi ci mois de février mars bu dee dafa jàpp ni jàpp Pape Alé suba mu jàpp keneen moo tax kenn dootul wax tey la wàllu gën a kaay ndax li ñu xam ñun ak li ñu téye yàlla laa rek nga xam ne mu toll. te saa su dara jotee rek président Ousmane Sonko dikkat na ci rôle bi nga xamante ni l'ancien procureur Bassirou Gueye nga xamante ne moom moo hérité woon di dossier. Joué na ko surtout donc dans le temps ci li nga xamante ni def na ko ci PV wu gendarmerie bi mu nekk un document estampillé en tout cas confidentiel boo xamante ni exhibé woon na ko wone ko mu nekk ay mbir yu graaw yoo xamante ni moom jot na ko cee def ngir daal di taqal un leader politique donc taqal en tout cas ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko pour. bis ni ki démb. déposé naa ñaari plainte contre Serigne Bassirou Gueye benn bi déposé naa ko auprès du premier président de la Cour suprême ñaareel bi déposé naa ko auprès de l'IGAJ l'inspection générale IGAJ moom mooy def procédure disciplinaire soxlawul autorisation kenn pour def ko waaye Cour suprême moom mooy àtte magistrat bu dee dafa def lu dul yoon waaye pour mu def ko nag il faut que ministre de la justice autorisé may wax ni la ñu bëgg ñun mooy moom Ismaïla Madior Fall nga xam ne suba ba ngoon jot ma ngay woo procureur yi di leen essayer def pression naan jàppal diw yóbbul instruction ñoom ministère de la justice yéen a ngi fàttaliku affaire u Télico bi ci lu gaaw la ñu autorisé pour poursuite yi mun a am contre Télico la même chose nag la ñuy xaar fi mu toll nii contre Serigne Bassirou Gueye parce que li mu def moo gën a garaaw téeméeri junni yoon la ñuy essayer accuser Télico ñu ngi xaar parce que soit dañuy dugal affaire corporatisme balaa may déposer plainte bi am na ay avocat ci samay avocat ak ñoo xam ne sax duñu samay avocat ak sax ay magistrat dañ ma ne boo déposer plainte bi yow xam nga état bi justice bi nekk tey mën nañ ko pamti def non-lieu te loolu day affaiblir sa défense man leen déedéet du musa affaiblir sama défense parce que man li ma teg seen loxo ñoom ay preuve yu leer naññ la yoo xam ne amul werante xam nga juge noo bëgg a far buñ la nee diw dañ koo fekk mu rey nit ñu fekk ko mu yor paaka bi teg ko ci baatu nit rey ko kooku mu ak noo bëgg nit ki munoo ko bàyyi mu dem li tubaab di wax des évidences ni loolu la ñu teg seen bopp. dikk na également ci li nga xamante ni moom mooy arrestation de sa garde rapprochée nga xamante ni dëkk bi nga xamante ni moo bokk ci département bu Mbour ñu koy wax Cikki foofu la amee woon ñenn ci ñi nga xamante ni ay jegeñaaleem lañ nga xamante ni c'est sa garde rapprochée ñi nga xamante ni c'est des hommes de confiance. mu nekk 5 arrestations 5 en tout cas personnes yoo xamante ni ñoom la ñu jàpp leen ci anam yoo xamante ni. wala ñeenteel bi mooy sama garde rapproché yi nga xam ne jàpp nañ leen ci jàpp boo xam ne teguwul yoon ma yégal leen fii nii bi may wax semaine passée dama ne woon procureur daf leen jàppalu waaye dem nañ ba xam ni procureur jàppaluwu leen ndax procureur bi incident yi amee fële ci Cikki ñoom dañu bëggoon coûte que coûte ci dimanche boobu mu jàpp leen procureur ne c'est une affaire d'agression nit ñi déposer seen plainte en bonne et due forme ñu instruire ko ni ñu ko war a instruire fu mu yem rek ñu xam ni fii la te loolu la wax moom ci waxam bi mu defee déclaration ñun ñëpp ñu koy dégg jeudi ci waxam
dafa ne néew ma Massamba def néew ma Mademba dinañu instruire dossier bi ni ñu ko war a instruire ñu xool bi loolu amee ñoom ñu def pression pour mu jàpp leen procureur joxul mandat ne bàyyi leen ba semaine bi passé parce que semaine bu tendu la ak audition Sonko bi ñu jox leen convocation ñu ñëw tontu si bu ñu ñëwee ñu xool ni ñuy doxalee mbir mi waaye bi ñu ñëwee ba fii ba ñu gunge ma ba biir tribunal ba ma dugg bureau doyen des juges ca la ñu joxe gendarmerie moo joxe instruction ne nañ leen kidnappé yóbbu leen directement Mbour loolu Sénégal rek la mun a am loolu ci réewu stalinien yooyu la lañ ko xamal te ñu ko def xam nañ ko te liñ jublu ci loolu xam nañ ko ndax dañoo préparé woon seeni mbir gis ngeen Macky Sall li mu xaalis bi mu leb yépp gàndaay la ko jëndee xam ngeen su ngeen génnee fii léegi gis gendarmerie li mu fi def ci ay oto yu kenn xamul lépp gànnaay la ko jëndee lu mu ci jublu mooy duma yi ñu ko duma woon mars 2021 moom la mënul supporter ba léegi nag nu muy def ba créer provocation pour mun a jël sa revanche dal ci ndaw ñi gaañ leen moo tax la ñu amoon yépp ci effectif andi woon nañ leen Dakar semaine passée yaakaaroon ne nag damay naan ndaw ñi jéggu leen génn leen wala nangam ma toog rek leen seetaan ba ñu ne suba la mbir mi ma def sama déclaration fii déclaration boobu nag dafa yàq seen plan yépp lépp la yàq xam naa ni bi ñu déggee déclaration bi moom ku leen fekkoon fu ñu nekk mel na ni dëj ñu ne kon il faut ñu ut beneen pexe boobu mooy li ñu def parce que jàpp ni suñu defee provocation jàpp samay garde du corps mbir mi bu siiwee rek ndaw ñi dinañu génn ñu am li ñu bëggoon parce que fi mu ne nii pexeem yépp mooy fexe ba def ay provocation à chaque fois liste bi mu yor ci ay nit yi ñu war a jàpp ñu fexe ba jàpp si ñaar wala ñett yóbbu procureur gaaw di def dossier ñu ne tëj nañ loolu rek moo tax ñu jàpp samay garde du corps. donc fi ñuy daanele nag mooy nemmeeku tour bi nga xamante ni dikkaat na ci wax ne bu soobee yàlla dina redémarrer donc vendredi dem fi nga xamante ni moom mooy Tivaouane nga xam ne moo aye ñu fas yéene fa dem mais dem fa également ci dans la sobriété dem fa ci dal donc pour xam ne rek mu ngi artuwaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy les autorités et surtout la gendarmerie pour ñu xam ne Ousmane Sonko demul ngir organiser des meetings mais plutôt pour dem saafonte ak ñi nga xamante ni moom mooy ses responsables ses militants yi nga xamante ne en période normale de campagne électorale du am possibilité dugg ci biir kër yi waxtaan ak ñoom saafonte ak ñoom gën a développer li nga xamante ni moom mooy son programme Ousmane Sonko nee na loolu dina ko def qu'il pleuve ou qu'il neige et que véritablement dana dem ci département yi yépp yi nga xamante ni ñoo nekk am na lu ñu ci jublu woon mooy sama nemmeeku tour bi may def mooy bëgg a dagg seeni put gis ngeen premier jour bi lañ ma attaqué Joal andi ci gendarmerie loo xam ne kenn xamul nu mu toll sànni fay lacrymogène bi ñu xamee ni loolu mënumaa tere continuer li may def la ñu dem organiser ay nit benn ndaw su nekk présidence de la république organiser ay nit ñu ne suñu ñëwee fii def leen provocation na ngeen fexe rek ba xeex am ñu profité ci jàpp ñenn ci ñoom jàpp nañ ni noonu la mën na gàllankoor nemmeeku tuur bi may yégal Sénégalais ni bu soobee yàlla bis ni ki suba ajjuma dañu reprendre tranquillement suñu nemmeeku tuur incha allah parce que ni ma ko waxee rek 46 départements yépp dañ fa teg suñu tànk bu soobee yàlla dem waxtaan ak Sénégalais yi ci jafe-jafe réew déglu leen xam seeni problème waaye wax leen solution yu leer nañ yoo xam ne tey moom la ñu fas yéene def à partir de 2024 pour soppi réew loolu kenn mënuñu koo tere def bu andi woon armée nationale sax duñu tere def suñu nemmeeku tuur te wax naa ko am ñu jafe-jafe garde du corps waaye dinaa wax nag ni li ma mës a wax laay wax ñun duñu mës a song kenn mësoo gis ñu attaqué nit waaye duñu mës a seetaan ay nit jóge fële dal suñu kaw gaañ ñu rey ci ay nit ñu leen di seetaan li may ñaan Sénégalais yi kenn ku ne na waxtaan ak ay mbokkam jàpp leen ñu toog
parce que li xew ci gi defe naa bu ñu leen dooroon dëgg tey coow li du nekkee lii nun duñu song kenn duñu saaga kenn duñu tooñ kenn jàmm la ñuy dox ndax jàmm weesuwul dem seeti sénégalais yi seen biir kër seen biir koñ waxtaan ak ñoom ci tolluwaay réew mi ñi ngi ñaan nit ñi am sago téye seeni mbokk te xam ni bëgg jàmm tekkiwul ni da ngay toog ñu lay dóor ak di la saaga te doo réagir te am nañu matuwaay yi ñu war a am nag pour défendre suñu bopp waaye it jël nañu ay matuwaay yu mat sëkk ba désormais lu xew à la minute près vidéo yi dina circuler ñëpp gis ko ba sénégalais yi xam ku tooñ ku saaga ku dóor à la minute près laa wax matuwaay yëpp jël nañ ko ba ñëpp xam li xew kon bu soobee yàlla à partir de ëllëg incha allah dinañ dem defi ay fan ci département wu Tivaouane nga xam ne département bu rëy la am 18 départements 18 communes comme niñ ko waxee nemmeeku tour bi commune rurale yi moo ñu intéressé àll bi fu ñu dem àll bi la ñuy njëkk a dem waxtaan ak ñoom baykat yi sàmmkat yi nappkat yi jigéen yi transformatrices yi yooyu moo ñu gën a intéressé bu ñu paree loolu nañu xool nag chef lieu de région bi suñ fa mënee def dara ñu def ko. donc lii daal lañ mënoon a jàpp en tout cas ci tënk ci li nga xamante ni moom la ñuy jàpp ci janoo bi nga xamante ni le président Ousmane Sonko mu ngi ko doon janoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy taskatu xabaar yi mais itam waxtaan ak askanu Sénégal réew mi yëpp ci li nga xamante ni moom mooy actualité politique taxawaay bi nga xamante ni moom la réew mi taxaw fi mu toll nii ak lépp loo xamante ni en tout cas ay mbir yu doy waar li di fi xew mu nekk son style de communication boo xamante ni kii lui est propre te mosu ko wàcc donc c'est le style de la dénonciation, mais également mu nekk un lanceur d'alerte, le premier lanceur d'alerte par rapport à tout ce qui se passe donc dans ce pays mu nekk loo xamante ni en tout cas dañ ko koy nangul di leen gërëm di leen sant yëf yi nag xawoon naa gudd lool on est à plus de 2 heures de temps de direct mais donc noonu la quand Ousmane sort donc c'est vraiment tout le Sénégal qui l'écoute donc quelle que soit bien sûr la durée du discours les gens ne s'en lassent pas parce que c'est ça aussi le style Ousmane Sonko ñu leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci teewlu bi di leen jox dig daje ci kanam ci yeneen live yoo xamante ni en tout cas dinañ am fii ci 24 médias jërë ngeen jëf.